أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nu ñëw ak yéen tey ngir mottali tuuti rek ci waxtaan wi wéy. bokk yi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayu bépp jullit. sunu boroom sant nu ñu topp ko di xeeñtu sunnaam. chahru ramadan di weeru koor doonoon lu barkeel, lu tedd lool, lu mag lool ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tax na amut senn saa ci weeru koor wi sum daawul def ak jaamu yàlla ngir dundal ko. lépp lum daan def bu weeru koor ñëwee da cay gën a xër, ndax am solo gu weeru koor am solo, ndaxuk barkeelam, ndax yi ngëneelam yu kawe moom weeru koor. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku xéroon la ci qiyaamul layl ci weeru koor, ngir ngëneel yi nekk ci qiyaamul layl, maanaam naafile ci guddi weeru koor wi ak yool bu rëy bi ci nekk. sallallahu alayhi wa sallam ku xéroon la ci jàng alquraanul karim bés bu set ci weeru koor wi, lu ëpp ni mu ko daan defee ci yeneeni weer. te daan na ci soññi jullit yi bu baax ngir ñu gën ko fonk. dana leen soññi ci ñuy fexee matal kaamil bi balaa weeru koor we jeex. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabi ci nit ñi, gën cee tedd, gën cee laabiir ci weer yépp nag. waaye bu weeru koor dikkee melukaanam yooyu day gën a ràññeeku, ak tabam day yokk, ak laabiiram day yokk, ci lay gën a mën a dimbale ngir won la rekk nim daay yokkee ay jëfam ci weeru koor, ndax ngëneel ak barke gi sunu boroom jagleel weeru koor. daana woowee chahru ramadan chahrul ataai wal xayr, weeru joxe, maanaam maye, weeru yiw, weeru xéewal yi daal. sallallahu alayhi wa sallam daan na dépensé lu bari ci weeru koor, lu mel ne ci joxe aw ñam ci ñu ko aajowoo, ñi daan xiif. daan na yokk ay waaraateem ci ñi réer, maanaam ñi xamut, di xamle xam-xam yi, di ubbil nit ñi boppam, di dimbali ñi aajowoo ndimbal. yii yépp nag yu mu dëkke woon la, waaye bu weeru koor agsee da koy yokk lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jagleel fukki fan yi mujj ak fonkeel ci yokk ay naafilaam ak jàngam alquraanul karim ak jaamoom yim daa def. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ko, nee na fukki fan yi mujj ci weeru koor wi bu masaana tàmbali day dundal guddi yooyu moom sallallahu alayhi wa sallam, da leen daa yee ñoom ci seen bopp ngir ñoom it ñu di ko dundal. bu laylatul qadri masaana aksi sallallahu alayhi wa sallam day beru guddi gi yépp, du jaxasoo ak nit, ngir di sikkar, maanaam di tudd yàlla, di deyaale ak boroomam, ak di ko jaamu ngir dundal guddi gi. bokk yi, barab walla waxtu walla tolluwaayu nit ki ci yàlla dina yokk daraja jëf, maanaam dina tax jëf ji ëpp solo. masalan, ñaari ràkka yoo julli ca kaaba ga walla ca masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam yëmut ak ñaari ràkka yoo jullee faneen. niki noonu naafila guddi bu nit ñi di nelaw yëmut ak naafila bëccëg. niki noonu ñaari rakkay wali yu kaamil yëmut ak ñaari rakkay kuy soog a sóobu bu ñu bokkoon sax saar yu ñu tari. kon barab bi ñuy defe mbir
walla waxtu wi ñu ko defee walla tolluwaayu nit ki koy def dina tax jëf ji gën a sakkan ci yool maanaam ci pay. noonu nag la weeru ramadan demee. bokk na ci jëf yi gën ci weeru ramadan ñaan ak tudd yàlla. sikar muy tudd yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg tey jegeel jaam bi boroomam rawatina nag weeru koor. ñaanu ku woor tamit di su ko delloo sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax inna lis-saa'imi inda fitrihi daawatun ma turaddu. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor julli maanaam di naafila guddi moo xam qiyaamul layli la wala salaatu tarawih. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor di jàng alquraanul karim. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor natt ci azaka. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor di sarxe. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor jokku mbokk. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor dundal guddig laylatul qadar. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor i'tikaaf rawatina ci fukki fan yu mujj yi ci weer wi nga xam ne dangay toog ci jàkka ji di jaamu yàlla di def lu lay jegeel sa boroom doo ko génn ludut ci aajo ju munta ñàkk. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor umra maanaam umra. ngir def umra ci weeru koor moo gën def ko ci waneen weer ndax waxi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne inna umratan fi ramadan xajja. mu ne umra ci weeru ramadan am na darajay aj kon umra ci weeru koor aj la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.